xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiru Ndaw te doy na waa Daaru. ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës kolos bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé. billahi wallahi géñ naa ne Baye Murtala sun nga ji mi def gënu ko Baye Mansour nangam la je kala karamba billahi mote sukalo tafanga elek Baye Mansour waaw billahi wallahi géñ naa ne Baye Murtala ko dul gën ji mi def gënu ko Baye Mansour magam la je kala karamba billahi mote sukalo tafanga elek Baye Mansour moo di xul bu ñu tànn mooy tànneef ci biiri tànneef Serifu Aydara jërëjëf Baye Mansour magam la je kala karamba billahi mote sukalo tafanga elek Baye Mansour moo di xut bu ñu tànn mooy tànneef ci biiri tànneef Serifu Aydara jërëjëf Baye Mansour ndagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour dama ne sañc na say batu mooy Madina doori loofaan dama fa jàmmio askey Baye Mansour ndagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour dama ne sañc na say batu muy Madina boori Ndofaan tabax fa jàmmio askey Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour te moom Daaru Salaam la teg mu de ñendi kile de kéemaan daate raw faw danga gar Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour dama ne ko am leneen jëlal suba xaaraan kenn di Mustafa ngëm naa ci Seexu Ndaw Xalifa Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour réew mi ko am leneen jëlal dunu xaaraan kenn di Mustafa ngëm nañ ci Seexu Ndaw Xalifa Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour waaw ko am leneen jëlal dunu xaaraan kenn di Mustafa ngëm nañ ci Seexu Ndaw Xalifa Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour waaw mo wutu yónneen bi moo di léppam moo de mujtaba bawul ci moom dara kii mooy Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour danak keddu am sa yàpp wu ñu wàjjee jaxaari jaato ngëb leen ci Seexu Ndaw Xalifa Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour te moom njubam gi tax nit ñépp ne gerbel kenn mënta bu njaboot gi wër ko ñépp da jooy Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour waaw ñaar fukki fan ca weer wala dajjal ndaw la nekk tiis ci weeru gàmmu lañ wàcce Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour waaw Xalifa Muntaka ne na ñoppet xutba nit ña toog sëriñ wule nga toog jubloo Baye Mansour nagam la je kala taramba billahi mote sukalo tafanga teg Baye Mansour dama ne jëkk
koy tabeeg sëñ bi ki ko lamboo taa ko lamboo cellam ga Murtala jërëjëf Baye Mansour ndagam la jeekala taaram ba bilaay moo tey sukaaloo tafanga teg Baye Mansour waaw Seydi Basir fab na xam-xam ba Abibu lamboo melow woyof ga ak dëggu ga Baye Mansour ndagam la jeekala taaram ba bilaay moo tey sukaaloo tafanga teg Baye Mansour waaw ndagam la jeekala taaram ba bilaay moo tey sukaaloo tafanga teg Baye Mansour ndagam la jeekala taaram ba bilaay moo tey sukaaloo tafanga teg Baye Mansour ku yéeme moo mujj feeñ gaaña dem ba ñoom lañu feeñ bu nekk am ku fa feeñ mujj feeñ di doon sang bi ndaw ku yéeme moo mujj feeñ gaaña dem ba ñoom lañu feeñ gox bu nekk am ku fa feeñ mujj feeñ gi doon sang bi ñi da laaj te ñaan lu ñu yéem moo di waaji kuy sëriñam ndax demul ci kenn ku fi am yàlla laaj la moom sang bi ñi da laaj te naan lu ñu yéem moo di waaji kuy sëriñam ndax demul ci kenn ku fi am yàlla laaj la moom sang bi tontu laa ngi nii sëriñam moo di Mustafa xaritam kooku moo ko jox la mu am fal ko def ko muy sang bi am wusul du tuuma ci moom xut bu it du tuuma ci moom bëgg Mustafa gi ci moom doy na mat ci sun sang bi raw na képp ku siiw ku ñu rang baa ku yiiru tey soli sang li damoon fi lépp ki ko jàng moo di Cheikh Omar sang bi moo di kaashiful kurabi maa ko wax bilaariya bi moo di shaafiyul wasabi fajub aajo mooy sang bi daje Cheikh Omar texe la daje kumu daje texe la daje Cheikh bi dudu fexe la mayu yàlla mooy sang bi daje Cheikh Omar texe la daje kumu daje texe la daje Cheikh bi dudu fexe la mayu yàlla mooy sang bi yàlla buur bi ku mu xewalal jox la Cheikh Omar ne bégal daji àgg ëllëg sawaral mu ca jaam ñi mooy sang bi yàlla buur bi moo xewalal Seydina Omar na mu mel kum di sab sëriñ sawaral dolle sant ngir sang bi sant war na képp ku gëm Cheikhuna Omar ku ko xam baa nga xam ko doy na la ndam sabu mat gi mooy sang bi nañu sant buur ci Omar mi ñu may ñu géew di zikër ànd mbég te segg ca sawar jar na dóori pooj sang bi waaye buñ ca sampi sabar dama yaag bongo dañu dar wër di saata gaay di cambar loolu neexu doon sang bi bis wi leen ginaar ak xar gëlëm ak bëy ki baqar bu fi kenn mer ba di xar nañu sant ngir sang bi te ñu gëm ne ñun li ñu am amul fenn foo mën a dem goxi àdduna yi fi am Cheikh amuñ kemal sang bi ndaw ku ndaa bi kenn raw ko si xam jub te kenn manu ko si ji diina kenn sutu ko si wilaaye cey sang bi ndaw xamam ga kenn amu ko te jubam ga kenn jotu ko ndaw mayam ya kenn takku ko yàlla rek a xam sang bi labiram ga ak leetam yërmandeem ga ak yéwénam moo tax ñépp daan mën a am ci mayam ya moom sang bi nekku doon nit ku ñagas daanu jël kanam ga da fas leeru xar kanam ba fa fes am ba caasa lool sang bi moo ku màgg lool daraja te masul di jaay daraja tool ya rekk ak jàkk ja ndamal diina mooy sang bi moo ku màgg lool daraja te masul di jaay daraja tool ya rekk ak jàkk ja
nama diina mooy sang bi ku way daa ku way ku wayul bu ma laaj lu may géwélul na toog déglu rekk bu xamul daa ko wax li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru. ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé. شريعة محمد طريقة